léegi nag ñiy toog di seetaan yëpp nag dañuy yàqamte directement ñu dem ci wujju tubaab la doog a ñëw ci Kéba ambassadeur de la paix ak yeneen ak yeneen donc sama wujju tubaab la influence bi la yóbbu foofu lan la ba tax tey ñu gis la ci wujju tubaab ngay interpréter rôle Père Mbaye. avant mooy ñëw ci wujju tubaab dama la wax sànq benn affaire wax dama ci dellu siwaat mooy dama reculer dem jàngi. defaraat sama casting bi ma ñëwaatee en 2000 après déception bi après Kebs bi noonu. bi ñu ñëwaatee la série xew parce que bi ñuy def Kebs boobu série xewul. boobu ay série la woon jamono jooju. dama lay wax benn affaire tey dama toj jamonoy spectacle toj jamonoy CD toj jamonoy série déggoo ma de. instant bi yaa ko téye quoi. déet bokk mais barki Serigne Saliou. waaw mais ñëwul ci loolu. nga bëgg ma loolu man nag musuma bàkku mais waxtaan bi loolu la ko. xam nga modeste dafa am solo. loolu la métier bi jàngale mooy ñu modeste. mais dama la bëgg xamal ne la dañu toj jamonoy spectacle. toj jamonoy CD. ñëw toj jamonoy série. gis nga bi série di xew bi ñuy ñëw avant série sax bi série di xew def nañ ci la am fulla li am solo. ñëw ci jamonoy série. bi ñu ñëwee dina ma neex lañ fi fekk. ñu ñëw suñu image gars yi soxla ko ñu dóor ko ci dina ma neex. Ada feuille de route dafa am solo maanaam da ngay am feuille de route. xool fi ngay dugal sa image. xool ci yan scénario ngay bokk. xool. comprendre nga. am na nag ñoo xam ni fa la neex la ñu sànni seen image mais ñun bokkuñu si ñooñu. ñun dañuy xool fi ñu war a dugg ak yan scénario la ñuy bokk ak yan image la ñuy dugal suñu image. biñ ñu contacté si dina ma neex ñëw participer foofu. ñu defal leen ñaari épisode yu am solo. après ñu soxlawaat ñu. bi ñuy soxlawaat boobu ñu signé benn contrat benn film international. bu ñuy wax ñima. ma dem joué ji ko Casamance. bi ma dellu si waatee Idole laa joué. ñu nekk fa 4e journaliste. série yi gën a am solo Sénégal laa lay wax dina ma neex. ak Idole. carrière dafa am solo. bañ a pasare sa bopp ci ay image yoo xam ni tekkiwul wala waxul dara quoi. baaxul comprendre nga. ni da ngay xam sa valeur. c'est important surtout boo nekkee comédien surtout boo nekkee acteur da ngay xam sa valeur. avant nga waxu xaalis da ngay laaj scénario d'abord. ñu décortiquer le scénario bi. nga xam ni scénario bi am na solo wala amul solo. soo paree nga soog a ñëw ci image bi après nga soog a ñëw ci koppar gi. comprends. après Idole ñu ñëw sama wujju tubaab la comme ni nga ko laajee sànq. Aliou Ndiaye mosuñu liggéey mais ku yàgg bëgg a liggéey ak man la. et yàlla dogal. Pikini bi muy soog a ubbi. Nday Awa ndeysaan daf ma daan woo fu mu toll sama jigéen la moo njëkk a nekk sama journaliste. moo ma njëkk a interviewé jamono mi ngi Walf Grand Place. naa ma doo ñëw Pikini ma ne ko yàlla baax na boobu ñëpp a ngi daw dem Pikini. mais bi mu jotee jot na le directeur même moo ma soxla. loolu muy ful la. gis nga bëgg buur bëgg laa ko gën. gis nga Ada. na comédiens yi moytu di daw di fekk producteurs yi. comédiens yi bari nga daw di fekk ay producteurs nañu moytu di daw di fekk producteurs. la am lu ci nekk xanaa. waaw non baaxul suñu image. ku liggéey rek suñu borom génnee la. te producteurs yi dofuñu xam nañ ñëpp la ñuy seetaan xam nañ ñëpp. gis nga Ada boo dawee fekki Ada. day wànceew lu bari. boo waroon am 10-3 ngay am. foofu laay waxee sànq kan moo ko war a def. il fallait ñu gën a xamaat suñu valeur. damay wax benn affaire rek nañ ma baal du rëy du dara mais dafa am benn producteur bi ma contacté ne ma dama bëgg ñu gisee parce que j'ai un projet pour toi. maa ne ko amul problème mën naa ne. maa ngi Géejawaay mu ne ma non pour nga ñëw ma ne ko mais yow ñëwal rek. comme da nga ma soxla ñëwal rek. boo ñëwee am na place bu ñuy mën a toog ñu waxtaan. boobu Brioche Dorée mi ngi fii. ma leen nuyu au passage. mu ne ma non yaay ñëw ma ne ko amul problème mën naa ñëw mais taxi bi may jël aller retour yow yaa koy fay. mu ne ma damaa fuuy. te moo la soxla.
yéen a ngi imaginer xam leen seen bopp wala nañu xam suñu bopp c'est important parce que producteurs yi nee naa comédien bu fi dee rek ñoo la rey je te le jure parce que ñu ngi leen di utiliser n'importe quoi mais est-ce que xam nga ni yow may ma rek est-ce que waaw ñëwal ba pare ma doog waaw vas-y dama la bëggoon a wax ne émission bi nii may def nii su ma ci amoon ñaar ba ñett ba ñeent est-ce que xam nga ni léegi théâtre bi naaw non gis nga Ada léeg-léeg ñu ne diw feebar na amul lu mu fajoo te dafay nekk un patriote ci Sénégal nekk un nit boo xam ne nitu valeur la nit boo xam ne éduqué na ku ne yee na ku ne sargal na ku ne ñu ne tey dafa feebar mënul faju mi ngi yalwaan lu mu fajoo sunu papa Baypal lan la deful ci sunu aar bi lan la fi deful lu ne mais bi muy mujjee dégg dañ ne ma sax danaan toog benn station bu nekk ci booy dem fële après Tëngéej jam ñaajoo parfois mu ne day ñëw ci taxi yi di am lu muy demander tu imagines te pourtant producteurs yi dañ leen utiliser nu ne gars yi avant ñuy gëm suñu bopp nañu xam suñu bopp nee naa leen comédien bu feebar comédien bu dee producteurs yi am nañ ci 75% nañ ma wax lu leen neex Ada tu imagines nga jël benn film benn projet jël Adama mu nekk acteur bi Adama taal la comme site internet bi ngeen nekk nii sama image moo fay dem li site bi di fayee ko man xawuma ko Babacar moo koy lekk mënoon na ma ci jox sama wàll. non day ñëw yow damay lekk damay lekk exemple laa lay jox Babacar moo na ma compal na ma père yaa tax ma encaissé lu toll nii naa la jox sa àllarba dafa dem ba nga xam ne même image yu ngeen di jël nii da ngeen war a fay ñu leen koy jox lu garaaw laa lay wax nii. site internet bi télévision léeg-léeg mu soxla benn Père Mbaye ne ko dama bëgg nga inviter sama plateau Père Mbaye préparé wu dem Père Mbaye day dem ci zéro waxtaan dégager énergie am image am télé bi utiliser ko après Père Mbaye bi ñibbisee mooy pasaatal boppam Père Mbaye suba mu am programme soxla télévision bi ñu naan la jaaral fii defal nii mais nañu xamaat suñu bopp am solo nañu xamaat suñu bopp c'est important ay dafa fuuy ñoo tay fuuy xamul tax parce que gis nga Tyson Mike ku ko fan laa man dama ko naw lu tax parce que sa façon de faire ay qualité Sénégal am na ci am valeur de am na ñoo xam ne booy xool ci ñoom doo juum quoi je te le jure am na ñoo xam ne booy xool ci ñoom doo juum Tyson lamb ji bu defaroo à 100 wala à 75% am na ci part de responsabilité ci côté bépp nag civilisation caractère beaucoup de choses daal maay di ko gis ci lamb non bariwul c'est très rare lu tax te pourtant mbër la am na ñu ne mais dafa war a ñëw ci lamb ji parce que mbër la non lamb ji c'est pour les nu ñu koy waxee ñi jënd ticket nu ñu tudd amateurs yi xaw ma ndax yaa ngi may dégg maa day dégg bu baax amateurs yi ñoom moom lamb ji mais moom la lew ci lamb xam na boppam moo tax moo tax ma la avant ngay gëm sa bopp da ngay xam sa bopp Ada loolu dafa am solo Ada ñu dañoo bëgg image comédien bi la gën a siiw day am problème mu ndékki lu waral loolu mais mooy li ma la wax rek doo comprendre parce que ñu ngi passer suñu image yi ñu ngi daw di dàq suñu image yi koor bu jotee gars yi dañuy mel ni doo comprendre xam nga karang-karang gi jël ma bi man ñaata nit ñoo may demandé pour feeñ ci télé bi sama wujju tubaab la xamal laa leen wax man du ma producteur parfois ñu contacté ma Père Mbaye dama bëgg a jouer man la man du ma producteur
man comédien rek laa wala acteur kese laa ñu jël ma ci benn film bu ñuy wax sama wujju tubaab la jëm leen contacter Aliou Ndiaye mu jël leen gis nga aada loolu nañ koy def aada ñu bare ngi na xale yi jigéen ci yu mel noonu man maay Père Mbaye maa si sama wujju tubaab la kaay leen maa def wujju tubaab damaa def defuma dara wujju tubaab c'est pas moi c'est Aliou Ndiaye mais ñu bari dañuy jàpp ni dañuy def dara foog ni loolu ñoom ñoo ko moom ba di ci def di ko def ko arme jaru ko beneen bi moom mooy képp ku bëgg théâtre bi wala nga bëgg téléfilm genre dem leen Arcos bu Pikine dem leen ci Arcos yi ngeen adhéré jënd seen carte di ngeen gën a xamaale métier bi di ngeen gën a comprendre lu bari acteurs yi ngeen di topp mu ñun ñi duñu leen yóbbu fenn au contraire dañ leen di fowe parce que xam nga tey soo ma demandé boo ma gisee da ngay am complexe parce que Père Mbaye lay waxal li mu wax dina ko def fekk or que ni sax gëwuma li may wax nañu gën a dimbalaat suñu bopp ci li ñuy def quoi voilà maa ngi jégalu parce que sànq tout à l'heure dugg nga ci wujju tubaab bi waaw sa intégration ci biir wujju tubaab Aliou moo ma contacté sentir ma ne ma c'est un rôle lu géwél un jeune griot te yow laa gis pour nga defal ma loolu biñ ko xoolee ñu xool scénario bi comprendre affaire bi mu am solo trop ñu accepté ko parce que man am naa rôle bu nekk mais mosuma am rôle lu géwél ma xam ni géwél lu am solo la suñu réew ma jël rôle bi mais avant ma jël rôle bi étudier naa comme li nga wax sànq géwél kan mooy géwél nan la war a mel et cetera bi ma ñëwaatee ma ni à travers série bi dinaa def ba nga xamante ne que képp ku joxul woon cër géwél di nga ko jox géwél à travers Père Mbaye effectivement dinaa def à travers série bi képp ku bëggul woon géwél dinaa def nga bëgg géwél à travers wujju tubaab Père Mbaye li muy joué loolu moo indi nag affaire bi ñu ñëw def ko voilà mu am réussite totale voilà ñuy si sant Sénégalais yëpp nag parce que gis nañ ni ñu bëggee wujju tubaab jërë ngeen jëf parce que gis nga sànq wax naa ne la li ñuy def bu déglewul yeetewul ay naxe la man nee naa la avant may laal dara waxu xaalis damay xool scénario d'abord scénario dafa am solo scénario Aliou Ndiaye yi day yeete dafay digle dafay éduquer ba pare dafay am comédie boo xam ne du dépassé moo tax Aliou merci beaucoup di remercier waa Pikini Production yëpp ci taxaw bi ñu taxawu affaire bi di remercier aussi équipe technique bi muy Mass Kassé moo def sama wujju tubaab la jërëjëf acteurs yi ak actrices yi nekk ci biir film yëpp aussi bégg naa leen noonu la wujju tubaab demee tey yaa ngi doon wax keps wujju tubaab tamit gis nga ñëpp nañ Père Mbaye géwél la parce que nit du tricher te nit du defantu wax naa la ne lii métier la lii job la daf lay jaral wax naa la sànq ne dañoo jàngi nan la ñuy duggee ci personnage ak nan la ñuy génnee ci personnage bi ñu joué keps ñëpp dañ ne kii borom ñaari tur yi la tey wujju tubaab ñëpp ñu ne kii géwél la kon ana talent bi kon ñu ngi soog a comprendre que ni kii liggéeykat la wax naa la sànq ne la ñun dañuy job ñun faw ñu bare nga daw nag dugg ci affaire bi nañu xam ni du ay caaxaan métier la xam nga ni may waxee ci wujju tubaab bokkul ak ni may waxee ak yow tey fii te beneen nit nga gis parce que dañu ne métier bi dafa jàngale les 3P personne personnage personnalité tey personnage bi moom mooy Père Mbaye tey yaa ngi gis personne nit ki tey mi ngi nii toog Gora Diop mi ngi nii toog di waxtaan ak yow ci wàll bi ñu nekk di def comprendre nga c'est ça te mën naa fi toog naan la Adama waaw bu ñu xoolee ba ca biir waaw dangaa ngéewalee kon ñi ngi théâtre ñi ngi dellu soit ci wujju tubaab ñi ngi dellu soit ci personnage bi ñii seetaan sax yaa ngi leen koy mayaale waaw mais c'est loolu la ñuy soxla parfois oui c'est normal parce que beneen sax dañ koy namm quoi mais c'est ok voilà léegi nag Kéba gis nga xam bon temps bi dem nañu waxtaan bi neex na ñu ngi lay bàyyi yaa ngi wax yu am solo moo tax booba tey comme ni ma koy waxee rek du ma la dog parce que fi ngay dugg moo am solo te émission bii nii may def nii yow yaay góor bi njëkk sama invité bu njëkk ci émission bi muy góor yow la
nga ci wax yu am solo yoo xam te ni li ma waxoon sànq rek su ma amoon ñeent ñu mel ni yow fii métier mi tool dépassé na ko dina ñëw ci Kéba ambassadeur de la paix mais ñamal ma tuuti rek ci saison 1 bi ñu gisoon Ani deuxième saison bi gisuñu Ani doy nag ñu prox ndoolu ci Kéba ambassadeur de la paix. waaw saison 1 bi dañ ko liggéey ak Ani. mais bi muy jeex ci la mbas mi am. Ani mu dem France. parce que Ani Perpignan la dëkk. malheureusement ci diggante bi mu am fa benn liggéey. comprendre nga liggéey woo xaw jël temps. aussi période boobu producteur bi nga xamante ni que moom moo des sama wujj wàlla muy Aliou Ndiaye. sponsor yaa ngi koy sonal. Aliou mënatul xaar. ci lañ décroché Sara. indi ko. comprendre nga voilà mais Ani mi ngi ñëw. parce que gis nañu sénégalais yi bëgg nañ ko. gis nañu sénégalais yaa ngi koy demandé. mais incha allah rabbi très bientôt Ani mi ngi ñëwaat ci kàttanu yàlla. incha allah ayca Kéba ambassadeur de la paix lan moo ko indi il paraît que yow yaay monument géejawaay te Lirou Diane it monument géejawaay la parce que concurrent boobu mi ngi seen diggante ñaar ngeen koy xëccoo léegi ñëwal ci loolu après nga rallongé dem ci ambassadeur de la paix. waaw lu tax benn mooy ñun géejawaay lañ dëkk. fi lañ juddoo. lépp lu ñu am rek fii lañ ko amee. bu ñu doonee ambassadeur fi lañ ko doonee. parce que tey nit ki balaa ngay defar dëkk jàmbur da ngay defar sa dëkk d'abord. li ma def ambassadeur dafa commencé ci charretier yi. ku ne xam na ne dawalkatu fas yi teguñu leen fenn. kenn respecté wu leen. kenn joxu leen cër. commencé par politicien commencé par nit ñi d'abord. bu ñu sàccee ñu ne ñoom la bu ñu rayee ñu ne ñoom la bu ñu agressé ñu ne ñoom la comprendre nga. te pourtant saret métier la. ñu dawal na saret ba am kër. ñu dawal na saret ba tukki ñu dawal na saret ba am ci jabar bu rafet am ci oto. mais peut-être defin bi la. comprendre nga. te métier boo gis rek am na ñuy defar mais am na ñuy yàq. man nag sama xeex lool la ma dugg ci biir charretier yi. di waxtaan ak ñoom di sensibiliser. moytu leen bàyyi leen lii moo baax lii baaxul et cetera. ñu dem ba ñoom dañuy am kersa bu ñu ma gisee. parce que ci la ñu bokk. kenn demul ci ñoom. kenn boolewu leen ci dara. te pourtant war na leen mën a boole ci dara. sama xeex moom mooy ñoom ñu comprendre leen. dugal leen boole leen société bi ba pare utal leen ay permis ñu mën a valable comme ñëpp. mais nag waxtaan bi ak ñoom yëpp mooy ñi am saret laay waxal. mais ñi amul saret waxuma ak ñoom. te en général ñi ruube ñëpp ñi amul saret la. loolu moo indi ambassadeur de la paix. Kéba mi ngi ci taalibe yi. samay doom lañu. chaque année man ak ñoom dañuy def social. lépp lu ma am ci yére ci lu baax dama leen koy yóbbul. Père Mbaye mi ngi ci diggante nit ak nit bu ñu amee problème. mu dox ci jàmm. ba li mujj tey am fii sama koñ tout à l'heure xale yi nga xam ne ñoo dëkke daaru forage bi nga xamante ni que moo indi coow li fan yi maa ngi ciy dox jàmm parce que xale yi ngi xeex policiers yi di saayante ak ñoom xeer parce que waa comment dirais-je ñi moom ndox mi ñiy defar ndox mi ah nan laa ko mën a tuddee ñi moom ndox mi change nañ seen tur yi de ah non pas seen seen kii bu mag bi comment dirais-je ñi moom ndox mi rek ñiy defar ndox mi mooy tiwo yu mag yeeg yooyu comprends ñoom ñoo bëgg a def fii tiwo xale yi ne dal ci terrain bi. parce que seen terrain la. coow li am xamala bi coow li amee maire bi ñu boole ko ci. saccagé toj otoom mais sama rôle mooy ma dox ci jàmm. mooy nañu xam ni fii nii ñu nekk ñun ñoo ko moom. bu ñu ko yàqee sunu bopp la ñu yàqal. te pourtant maire bi mooy béy di sëy nit bu baax la. ku ne xam na ni Géejawaay am na plus de 5 maires yi fi nekk plus maire ville bi. et béy di sëy rek ngay dégg. parce que moom rek moo fi def lu fi kenn deful. béy di mooy maire bi nga xam ne mooy maire sans audience. mooy maire loxo ci poos. da lay bokkal. non ñëpp lay bokkal. gis nga gaynde ay maire ay député ay ministre garaat la. xanaa moo ëpp solo nit ki. nañuy yëg nit ñi. jaamu yàlla
ci jaamu yàlla yi dégg nga wax ci Baydi Seye noonu la mel monsieur le maire mi ngi ci goxam mi ngi maanaam nit la quoi le vrai sens du mot nit la nekkul maire bii tëju am na maire yoo xamante ni fii pour nga gis seen problème la kon xale yi nañ xam ni Baydi Seye seen baay la nañu xam ni Baydi Seye nit bu baax la nañu xam ni Baydi lu mu am njaare moo ko gënal sànni xeer fajul dara loolu nag ñu ngi ciy dox jàmm en tant que ambassadeur li gën a confirmer ambassadeur bi mooy monsieur le maire Baydi ma lay wax 4 avril passé la ma tappal médaille ne ma nag en tant que artiste comédien en tant que ambassadeur suñu fierté nga te bu nee ba sa maire reconnaître la rek yow am nga ndam nit mi ngi toj réew mi te koñam kenn xamu ko loolu baaxul balaa fenn di la xam na la sa waa quartier xam ba pare kon jërëjëf monsieur le maire ci li nga ma defal voilà. ok Kéba ya kontaan nañu bu baax a baax ci fiq ak yow waxtaan bi yaatu bi nga xam te ni waxtaanee nañ ko ak yow yëpp ci ambassadeur de la paix parce que temps bi jeex na bu yàgg mais yow nangul nañ la ko parce que sànq damaa jum ci sama biir émission ma ne moom mooy góor bi nga xam te ni moom lañ njëkk a dalal mais moom mooy deuxième personne bi góor bi ñu njëkk a dalal parce que dalal nañu njool yow yaa ci teguwaat parce que message waaw kilifa gi bokk kilifa gi njëkk a dagal waaw kon muy message yi nga fi jàll yëpp dafa am solo mais ci jàmm jooju ngay dox dañ la ciy ñaanal yàlla ak rawatina li nga xam te ni moom nga fi jàllal ko message la xew ci diggante bi yàlla def ci ndox mu sedd ba li nga ci jublu yëpp yaa ko xam yàlla suñu borom defal la nga am ay grati yoo xam te ni dañuy dem président Macky Sall woo la ne la kaay maa la defal lii ci ambassadeur de la paix mais est-ce que doo ci woo sa copain Lirou Diane parce que sorewu leen parce que concurrent bi loolu moom nee na mooy monument géej waaye yow nga ne yaay mëni nit ñi di ko wax doo ci woo Lirou xam nga Lirou moom côté lamb ji la géré waaw man nag fépp laa géré ok mais kon yaay chef am maay kilifaam i parce que xam nga ambassadeur du lu ndaw waay ba pare du ma ambassadeur du Guédiawaye seulement ambassadeur de la paix seulement tey bu ma Isaaxa Diop soxlaa maire Pikine Est maa ngi fa comprendre nga bu ma Parcelles soxlaa maa ngi fa may nuyu Isaaxa nit bu baax la Isaaxa Diop maa ngi lay nuyu bu baax nit bu baax la waa Pikine nañ ko jàppale parce que am na jom Isaaxa bëgg na Pikine xale la mais am na jom macha allah Isaaxa jërëjëf maa ngi nuyu nag nga baal ma mën nañu du ñàkk parce que dama bëggoon nga terminer foofu sax bu ko defee ñu tàggatoo waale mën nga jàllale message jaara foofu tàggatoo waale jërëjëf kon maa ngi santaat ñëpp di wax parce que tey bu ñu amee doole dafa am ñu ñu dooleel lépp nag lu ma fi wax nañu ma comprendre bu wax bi dëngee ñu xam ni ambassadeur moo doon wax maanaam comédien bi moo doon wax nitu valeur bi moo doon wax parce que tey ñun ay nitu valeur la ñu sawaay li ñuy def bu ñu ko ñemewul rek nañu bàyyi xam nga nañu ma comprendre bu wax bi amee lu ci dëng rek nañu ma baal bu jaaree yoon nañu xam ne yàlla la aussi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm waa Géejawaay di gërëm waa Géejawaay aussi parce que man Géejawaay moo ma ñor Géejawaay moom lay sagoo Géejawaay moom lay ndamoo may nuyu nag ay kilifa yu baax yoo xamante ni que dañu may dooleel saa su ne muy Masata Baye Ale Ndiaye Masata xam nga ko Masata magu Abdou Aziz Ndiaye la magu Baye Ndiaye la nit bu baax la kooku mooy taawu Baye Ale Masata jërëjëf sama kilifa nga sama xarit nga nit bu baax nga ku bëgg Géejawaay la kuy ndamoo Géejawaay la aussi may nuyu suma benn kilifa bu ñuy wax Omar Sané maa ngi lay nuyu bu baax directeur agricole bu Sénégal Omar Sané monsieur le maire Omar Sané jërëjëf xam nga tax ma koy woowee monsieur le maire parce que kooku doomu Médina Gounass la kooku mi ngi def lu am solo Médina Gounass Omar Sané mi ngi dog bu mu gàcce yi mi ngi jàppale waa Médina Gounass mi ngi leen di dooleel alalam dooleem lépp mu ngi koy def ci Médina Gounass di ko def ci nitu Médina Gounass yi jërëjëf Omar Sané yow di nga dégg leneen lu monsieur le maire di nga dégg monsieur le ministre parce que nag fii ku fi baax ñu wax ko man mon rôle c'est ça ku def ma wax ko ku deful nag doo dégg dara Omar Sané jërëjëf sama kilifa nga wane nga ko sama xarit nga wane nga ko
bu ma jokkoo ak Serigne Mountakha Mbacké sama Serigne moom moo tax Omar jërëjëf maa ngi nuyoo de baal ma de géej yoo lañ am foog ma nuyu gars yi di nuyu nag première dame Marième Faye Sall mu mag dafa am ko mës a laaj ne ma lu tax ngay nuyu première dame dafa am lu mu la defal defal na ma lu rëy première dame jërëjëf defal nga ma Marième Faye Sall xam lu ma defal dafa faj comédien te man aw ma lu dul comédien yi sama baat ni poto jërëjëf encore une fois première dame gis nga ku faj benn comédien faj nga comédien yëpp yoo xam nga li may wax première dame sagal nga ñu jàppale nga ñu dimbali nga ñu yal na la yàlla sagal yal na la yàlla jërëjëf weesoo nag sant naa ñëpp nuyu nag Pape Sylla yàlla ko ci nuyu yéen am na ñeen ñu ma waroon tudd émission bi comme xaje wax mais nuyu nag sama benn jigéen baal ma sama benn jigéen bu baax ci man boo xamante ni que mu may sagal fu mu toll mu may sagal mu may dimbali ba sama ndogu li ma mujjee def moo ci jàpp bu baax Aïssatou Kébé moom saraxule la maa ngi nuyu saraxule yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci Aïssatou Kébé bu baax moom mi ngi États-Unis dëkk ba États-Unis New York New York maa ngi di nuyu saraxule yi fa nekk ci jëf ñu naa sama première dame nee na yaay seex yi nag nuyu nag sumay doom génn di nuyu ñu ma bëgg ñëpp c'est normal ñëpp ñi may bëgg maa leen di bëgg kontaan naa ci yéen waa AFAC nuyu naa leen merci beaucoup en tout cas kontaan nañu bu baax a baax suñu plateau parce que yombul woon benn yoon parce que téye nañ la fi tardé nañ la nga waroon a génn war a bouger te tout booba tey ñu téye ba tey ñu ngi remercier waat ak équipe Grand Théâtre bi yëpp di ñaan yàlla defal la jàmm ci li nga nekk. man la koy ñaanal yow di remercier waat ñëpp di remercier waat comédiens yi di leen jaajëfal vous n'êtes pas n'importe qui vous les comédiens vous êtes braves les comédiens yéen a ngi éduqué yéen a ngi yeete yéen a ngi formé Sénégal bu defaroo à 100% 75% yëpp comédiens yi jërë ngeen jëf du ngeen sànni xeer jërë ngeen jëf du ngeen def lu ñaaw gis nga gaynde sunu ministre bi monsieur Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu di nuyu monsieur Koundoul mooy directeur des arts ñoom nañu xam ne loolu ñu yoroon ay grade la grade ay ministre ay député ay maire grade la mais nañu am yëg ci comédien yi li ñuy seeti comédien yi jékki-jékki rek fëgg buntu kër Père Mbaye ñu ngi toog soxla ñu xaalis yëg bi dafa am solo léeg-léeg comédien faible ministre bi yëpp ko déplacé wu exemple dem këram seeti ko wallahi day wér même bu ko joxul dara mbégte nii comédien ku ko sagalul fii yàlla dana ko sagal fee ñu jëf